aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ñuy topp ci suñu site yi ñu ngi leen di nuyuwaat baax te ñu ñëwal leen ci benn salaatu boo xam ne salaatu bu kiimaane la salaatu bu gaaw la ci wàllu ubbi wërsëg salaatu bu gaaw la ci fal nit waaye salaatu bu gaaw la ci indi ay xéewalu zahir ak xéewalu baatin salaatu ala nabi nag lépp lu la ci waay wax rek des na ndax moom garantie bi ci nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko joxe moo ne ku ko saxoo di nga tàggoog bàkkaar tey di nga am xéewal di nga am leeru zahir di nga am leeru baatin di nga am tamit li nga xam ne moo di leeru xol bu set wecc salaatu bii ma leen wax nag mooy allahumma salli ala sayyidina muhammadin adada ma fi ilmillah salaatan daaimatan bi dawaami mulkillah allahumma salli ala sayyidina muhammadin adada ma fi ilmillah salaatan daaimatan bi dawaami mulkillah mbokk yi salaatu bi da ngeen gis kilifa yu bari dañ koy jox seen taalibe bi ñu koy liggéey salaatu la boo xam ne boo koy liggéey doo manqué wërsëg salaatu la boo xam ne même waruwaay boo koy liggéey dana la yomb lool sax waruwaay mooy xeetu oto yu demee naka noonu ak xeetu dëkkuwaay kër salaatu la boo xam ne boo koy liggéey doo tumuranke naka lañ koy liggéeyee nag am na lim boo xamante ne nit yi wala nitu yàlla yi daan ko jox seen taalibe boo xam ne dañu bëgg mu ubbeeku ci côté wàllu wërsëg waaye bu ubbee ko ba noppi nag wërsëg wa doon wërsëg bu barkeel ndax wërsëg mën naa yaatu lool mën ngay dajale waaye li ngay dajal du dugg fenn day seeyaat dem moo tax daanañ ko joxe limu 10 000 fois mooy limu fukki junni am na sax ñu ko doon def xalwa xam ne dañ koy liggéey chaque jour ñu liggéey ko fukki junni ba mu mat fukki fan waaye nag yoon wii ma lay wax moom fukki junni yi rek ngay liggéey noo ko mën a liggéey bu la neexee nga def fukki fan chaque jour nga liggéey junni yoon salaatu bi li ëpp solo ci salaatu rek mooy boo xam ne ñaan bépp ñaan booy ñaan bala nga ko def na nga toroxlu ci suñu borom subhanahu wa taala boo ko mënee na nga jàng fatihatul kitab benn yoon def salaatu ala nabi ndax bépp ñaan bu nit di ñaan te ubbeewu ko salaatu ala nabi ñaan boobu diggante asamaan suuf lay takk suñu borom subhanahu wa taala du ko gaaw accepté boo paree nga tëjee ko salaatu ala nabi mën nga jiital tamit yeneen ñaan yi nga xam ne yonent bi dane boo ko jiitalee ñaan suñ borom faj sa aajo boo jàngee fatihatul kitab ba mu jeex mooy alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi din ba mu jeex nga jàng salaatu ala nabi bi nga mën def laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimina nga def ko moom tamit ñetti yoon wala juróom-ñaari yoon astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa hu al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi nga def ko ñetti yoon wala juróom-ñaari yoon ba pare nga def jàng ñaanu ismillah al-azam allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta al-mannan badi'u samawati wal ardi zul jalali wal ikram al-hayyul qayyum anta al-awwalu falaysa qablaka shay'un wa anta al-akhiru falaysa ba'daka shay'un wa anta az-zahiru falaysa fawqaka shay'un wa anta al-batinu falaysa dunaka shay'un nga def ko benn yoon ismillah al-azam yonent bi nee na boo ko jàngee sal toxtaloo ci laaj yàlla jox la ko laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin tamit yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na boo ko jàngee mooy ñaanu Yunus ibnu Matta loo ñaan yàlla may na ko istighfar boobu ma wax mooy al-Qayyumiyya mooy astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa hu yonent bi ne boo ko jàngee ñetti yoon yàlla far sa bàkkaar bu yàlla faree sa bàkkaar ba noppi nag nga jàng ñaan dana nangu kon yooyu torox lu koy def la avant ngay ñaan ba pare na nga jël sa kurus nag daal di commencé liggéey lim bi nag nga koy liggéey nga dem allahuma salli ala sayidina muhammadin adada ma fi ilmillah salatan daimatan bi dawaami mulkillah allahuma salli ala sayidina muhammadin adada ma fi ilmillah salatan daimatan bi dawaami mulkillah allahuma salli ala sayidina muhammadin adada ma fi ilmillah salatan daimatan bi dawaami mulkillah salaatu bi li muy tekki mooy allahuma yow buur yàlla suñu borom yaan salli yàlla na nga dolli julli ak di wàcce ay xéewal ala sayidina muhammad ci suñu sang bu tedd boobu di muhammad adada ma fi ilmillah mbooleem li nga xam ne nombre bi nga xamante ne xam-xamu suñu borom bi peege na ko te yàlla suñu borom ku ne xam ne xam-xam amul lim na mu toll na nga julli lu toll noonu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi dawaami mulki laa waaye nag mu doon luy saxu nguurug suñu borom gi te suñu borom xam ngeen ne nguuram gi du jeex moom lahul wujudu alladi qad zaanahu qidamun maa albaqaai wa gayrullahi lillah yàlla tàmbalewul fenn te amul fu mu yem te lu dul yàlla la moom kon salaatu bi 10 000 fois nga koy liggéey waaye chaque jour nag da ngay def junni ba keroog muy mat fukki fan boo ko defee buntu boo ci doon fëgg suñu borom subhanahu wa taala mën na la décanter loolu moo xam looy yóotu la bëgg cee jot wala looy xëccoo la wala loo concours la wala benn examen booy def la wala sax dangaa toll ci war a sëy bëgg ko te amoo ko wala ngay lijjanti ay kayit bëgg a tukki te mu taw a sotti wala sa buntu wërsëg doon dox ba mu yàgg mu taxaw wala sax yow sa buntu wërsëg dafa taxaw te jéekuwul te nga yaakaar ne dafa am lu ko bloqué jaareel ci salaatu gi salaatu safaa la am na ñu koy bind 111 fois sax am na nu ñu koy daggee
def ca bougie pour nga xam ne dañu bëgg oto wala ay ndoxu radiateur waaye loolu xëy na beneen domaine la laaj jël tableau pour expliquer ko waaye 10 000 fois yi daal lu mën a ubbi bunt la ci lu mën a ubbi wërsëg la ci wàllu fàttuhu wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu